tabarakallah firil ñu aaya bu njëkk bi muy suuratun anzalnaaha wa faradnaaha ba mu jeex tey nag nga fas ñu yéene ñëwal ci aaya bi ci topp muy azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waahid minhuma mi'ata jalda wala ta'xuzkum bihima ra'fatun fi diinillahi in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri wala yashhad azaabuhuma taa'ifatun minal mu'miniin loolu incha allahu taala nga fas ñu ko yéene firil léegi bala ñuy dugg ci laaj yi nga wax ñu maanaa aaya bi lan lay tekki. waaw maanaa aaya bi mooy première aaya buy indi àtte ci sóoratu an-nuur léegi maanaam aaya bi dafa wax ni njaalokat bu góor ak njaalokat bu jigéen nañ leen dóor téeméeri yar léegi nag yërmande ak yërmande bu mu tax ngeen bañ a appliquer charia suñu borom bañ a appliquer loi yi suñu borom yi su dee gëm ngeen yàlla gëm ni bés penc dina am te bu ngeen dee appliquer loi boobu mooy di dóor ñaar ñu njaaloo na ngeen ko def publiquement na fa mbooloo teew macha allah loolu mooy maanaa aaya bi léegi aaya bi ban relation ban alaaqa la am ak aaya bi ko jiitu muy biñ firi dem muy suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiihaa aayatin bayyinaatin la'allakum tazakkaruun d'accord xam nga boo xoolee suuratu nuur wax naa la ne la code de la famille la maanaam projet de société la waaw léegi code de la famille nag famille mi ngi tàmbalee ci papa ak yaay mais yaay moo ci ëpp doole waaw léegi famille boobu muy papa ak yaay ak ay doom ñooy dem ba jur société jur am penc waaw léegi nag mu indi benn code ak ay loi yuy protéger famille ak société ba mu nekk société boo xam te ni société bu idéal la famille bu idéal la am ay vertu am ay jikko léegi nag société foog loi yi waaw bu ñu appliqué bu ñu wootee loi yi ñu bañ koo teg ci suufu taabal yi il faut ñu appliqué ko ñu appliqué ko ok bañ ko wootee ba pare daal koy teg noonu duñ ko appliqué ok léegi bu ñu wootee loi yi ba pare teg ko ci suufu taabal duñ ko appliqué amul njëriñ dëgg la moo tax aaya bu njëkk bi yàlla nee na loi yi woote nañ ko ci code de la famille projet de société léegi nag loi yooyu nañ ko appliqué léegi première bande bi mu njëkk a teg ci loi bi première bande bi mooy première aaya bi mooy njaalo waaw sexe waaw léegi relation bi mu am ak buddeem bi mooy gis nga société pour nga protéger ko pour mu normal li ngay fexe njëkk a def mooy fexe ba bu ñu banaliser sexe buñ ko banaliser bañ ko banaliser bañ koo yombal bañ koo yombal léegi ci ngay mën a am éducation bu baax moo tax boo xoolee ñi nga xamante ni tey ñoom dañuy ñëw pour yàq société yàq ay jikko tas famille ni ñuy njëkk a def dañuy fexe ba sexe góor a jigéen ñi banaliser ko dëgg la waaw yombal ko léegi nag bu ñu ko yombalee li mu njëkk a indi ci société mooy dafay jële kersa indi fa wow bët te kersa ak wow bët fu mu jóge rek soxor ak iñaan dafay daal di dugg si léegi nag yàlla nee na nag fi ngeen di njëkk a commencer pour defar famille bi defar société bi mooy nañu fexe ba sexe bu ñu ko banaliser moo tax boo xoolee dëkk tubaab yi nga xam dañuy bëgg a yàq nit ñi gisoo ñuy bëgg a woote benn loi naan dañuy jël xale yi dugal leen jàngal nu ñuy sëyeeg nangam ak nangam yooyu yëpp pour indiwoon na fi coow boo xoolee suñu mag ñi li tax jigéen ak góor daañu am kersa ba xeetu jëfalante bu ñaaw du am mooy sexe bi dañ ko nëbboon def ko tabu tëj ko duñ ci wax duñ ko kii tëj ko léegi tëj googu ñu ko tëj nag dafay protéger société bi protéger góor protéger jigéen waaw macha allah léegi kon aaya bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane tey maanaam lan mooy thème aaya bi d'accord léegi thème bi mooy xam nga Babacar dafa am lu ñuy wax al muharram li zaatihi am lu ñuy wax al muharram li gayrihi maanaam c'est-à-dire yàlla dina araamal benn mbir fekk mbir mi mu araamal amul danger de amul danger lim araamal amul danger déedéet mais la cay juddee day yàq société mu araamal ko parfois day araamal dara fekk jëmmi mbir mi si boppam moo am danger ma jox la misaal te yàlla bu araamalee sàngara maanaam jëmmi sàngara moo am danger ndax day yàq xel day muur xel kooku mooy al muharram li daatihi yàpp mbaam bu ko yàlla araamalee jëm yàpp bi moo am baaxul ci wér-gu-yaramu nit
kon yàlla day araamal dara pour ne lii mu araamal dafa am danger bu si nekk maanaam pour protéger sa santé ak sa dundin. dëgg la. léegi am na ñuy wax al muharram li ghayrihi mooy lii ñu araamal amul benn danger mais li siy juddoo day yàq société. moo tax tey parfois di nga woote benn loi boo xam te ni loolu dara nekku ci de. mais day yàq société bi tax nga arrêté ko. maanaam ñu arrêté ko day protéger. day protéger société bi macha allah. léegi al muharram li ghayrihi li nga xam te ni amul danger mais day bañ mu yàq société bi. mooy thème bii nii mooy njaalo. macha allah. par exemple tey man Ousmane Ndiaye mi dugg ci kër gi. ñi araamal ma kumba. bu ma ko laal ñu dóor ma téeméer yar. la ma def ak moom ba tax ñu dóor ma téeméer yar. su ma ko takkee même chose boobu laay def. dëgg la dëgg la. ah kon mbir mi dara nekku si. waaw. mais léegi nag lu tax ñu araamal ko tànk takkoo ko. pour bañ anarchie. yaa ngi dégg ak pëccëxoo. ak banaliser ko. ba kenn du xam kii moo jur kii kenn du xam nangam ak ya fay juddoo ci xeetu yooyu. moo tax yàlla araamal. am na solo léegi bala ñuy ñëw ci aaya bi. ñu ñëw ci atte yi maanaam atte njaaloo. maanaam buñ ne ku njaaloo dañ laa war a dóor ci ban njaaloo lañu war a dóor lañu war a dóore ci l'islam parce que da ngay dégg ñu ne am na ñuy njaaloo ci bët. am na ñuy njaaloo ci loxo am na ñuy njaaloo ci seen awra ban njaaloo la ñu war a dóore ci l'islam. d'accord léegi xam nga boo xoolee bàkkaar yi ñaar la. dafa am bàkkaar boo xam te ni bàkkaar bi mi ngi fi. maanaam bàkkaar bi mi ngi fi. mais amul pen buñ lay teg. maanaam bàkkaar beñ fi. bàkkaar mais du am pen buñ lay teg. duñ la teg daan dañ lay bàyyi sa diggante sa borom. moom mooy xool yomal xiyaam nu muy defee. mais am na bàkkaar yoo xamante ni day am pen. ma jox la misaal. waaw ku toog waxtu julli jot. nga toog di naan ataay ba mu neex la julli ba waxtu wi génn. nga dem fay ko. am nga bàkkaar wala moo bàkkaar. am nga bàkkaar bàkkaar mais dañuy dagg su jë. déedéet. dañ lay dóor. duñ la dóor de. ku sàcc ñi daggal sa loxo. ku njaal ni ñu la dóor lu tax loolu. lu tax d'accord parce que dafa am bàkkaar yoo xam ni sa diggante sa borom la dérangé wul nit. ak amu ca. àqu nit amu ci. àqu yàllaa ci ne. am bàkkaar boo xam ne day am àqu yàlla ndax moo la sant nga bañ mais am àqu nit. léegi bépp bàkkaar boo xam te ne nag àqu nit da si am maanaam nit da si loru. non seulement bàkkaar baa ngi fa mais dañ si tegaale penu àdduna. pour bañ nga defaat ko keneen pour bañ keneen defaat ko. léegi man tusbaar jot na ma toog di naan attaay lànk ma ñu julli ba tusbaar jeex comme déranger si yéen. sama diggante sama borom la. sa borom. parce que. te moo gën a garaaw. amul dóor. mais man mi sàcc sa 10 000 francs. dëgg la yàlla ma araam loo sàcc. mais déranger naa kan. déranger ki nga sàcc 10 000 la. ba noppi déranger naa société bi kenn ku ne ku yor 10 000 wóorutu la ndax di nga ko fanaanoo. waaw man kay sama 10 000 ma dencoon fii sax maa ngi koy xool ba xam. parce que rocc ko ci moo tax xoolal bépp bàkkaar boo xamante ni. day wëlbatikuwaat société bi loru si. bàkkaar boobu moo gën a garaaw moo gën a diis day ànd ak pen. ak bàkkaar boo xamante ni sa diggante ak sa borom kese la. léegi nag bii nii. muy njaalo. bàkkaar la boo xamante ni dafay yàq société. maanaam lépp loo xamante ni dafay protéger société. yàlla da koy daal di daganal. ba noppi imposer ko. lépp luy yàq société yàlla da koy daal di aramal teg ci ay daan. waaw mais léegi nag ci li nga laaj noonu mooy ban kii. waaw. maanaam ci ban façon njaalo la ñuy dóore. d'accord xam nga tey bët nee nga bët day njaalo naa nga maanaam bët bu xoolee lu ko araam day am bàkkaar mais kenn du buqi bët bi kenn du dóor loxo noonu mais njaalo bi tax nga xam ni moom la ñuy teg daan teg daal lay dóor téeméer yar boobu mën nga ni c'est impossible pour ñu appliquer ko maanaam parce que ni koy conditions yi si yàlla teg pour conditions yi réunir waaw lu impossible la première bi mooy ñeenti nit yoo xamante ni par hasard yëgoowuñ waaw dañoo dajaloo rek ñeenti nit yoo xamante ni yëgante wuñ wokkante wuñ ñoom ñoo dox ba gis ku góor ak ku jigéen comme ni ma la ko mën a misaale comme bu tusngal waaw xam nga tusngal da ngay jël bant bi dugal ko ci potu tusngal bi daal di tusngalu comme bantu tusngal ni muy duggee ci biir pot bi nga gise ko mu duggee noonu te ñeenti nit yi gisandoo ko te yëgandoo wuñ ko te ñoom it bu ñu ñëw di ko seede kenn ku ne noonu la koy seede ba kenn du si manqué de. maanaam amul gis naa leen ñu dugg ci néeg. gis naa leen ñu tëdd ci benn lal. mais da ngay gis carrément la nga xam ne moom la ñuy sëyee pour mu leer maanaam awray ku góor ki. di dem ci awray ku jigéen nga teg ci sa bët. nga teg sa bët carrément. te kenn wanu ko sa morom. ci te kenn wanu ko sa morom. waaw bu si benn manqué rek yéen ñi ko wax noonu dañ leen di dóor téeméer ndax da ngeen a yàq der.
Seydina Omar dafa ñëw si benn dëkk ñu indi ko benn kaa bu mel noonu ne ko dañu am ñu nu gis ñu doon njaalo Seydina Omar ne ndax am ngeen seede ñu ne ko am na ñeenti seede Seydina Omar tëj leen di woo kenn par kenn di laaj kenn ki mu ne ko waaw gis naa ko comme ni awra bi góor bi di duggee si awra bu jigéen bi mu ne ko demal keneen ki mu ñëwaat mu ne ko man tam gis naa ko awra bi góor bi di aw ba si ñetteel bi ñu ko laaj mu ne wax dëgg fi yàlla bi ma ñëwee fekk naa ñu pare gisuma dara lu dugg ba ma ko gis ci kawam rek moom gisuma dara léegi kooku noonu moom nga xam ne moom nee na man gisuma moom lañ bàyyi mu dem ne ko mucc ñoom ñett ñi dañ leen a génne dóor leen ndax dañoo yàq der la ilaha illallah macha allah atte boobu mi ngi ci kanam ci saar bi waaw mi ngi ci dama dañ ci àgg léegi ci atte xadd boobu maanaam dóor ku njaalo ndax ku am soxna ak ku amul soxna ñoo ci yem ci atte wala déet d'accord léegi ku am jabar njaalo ak ku amul jabar njaalo atte bi duñu yem déedéet lu koy wutale léegi boo ñëwee ci ki nga xamante amul soxna wala musula sëy amul jëkkër su njaaloo kooku téeméeri yar lañ koy dóor mais bu dee dafa mas a sëy nag wala mu nekk ci buumu sëy kooku dañ koy raj mooy dañ koy rey waaw dañ koy rey léegi nag façon bi ñu koy rey ndax dañ koy sànni ay xeer wala ndax dañ koy nàng borom xam-xam yi wute nañ si mais atte mooy atte rey waaw macha allah léegi wax nga léegi tudd nga léegi sàcc lan moo tax bi borom bi subhanahu wa taala di indi atte ci sàcc daf ne as-saariqu wa saariqatu faqta'u aydihuma mais fii ci njaalo fajlidu la waxul faqta'u awratuhuma mais daf ne te sàcc loxo moo jël la jël ñu ne nañ ko dagg kii tamit njaaloo tamit daanaka mën naa ne man sàcc ak jàmbur la dëgg la ko def yàlla na nañ dóor lu tax ñaar yooyu d'accord laaj bu am solo nga laaj ki sàcc ñi ni dañ dagg loxo parce que loxo bi mooy moyen bi mu sàcc pour mu bàyyi léegi ki njaaloo ñu ne bu ñu dagg awra bi te pourtant moyen boobu awra bi la lu waral loolu Babacar wax la dara yàlla dafa fonk bakkan doomu aadama maanaam bakkan yàlla daf ko fonk ba noppi fonk bakkan ba fu war a bakkan war a juddoo sax yàlla da koy fonk protéger ko moo tax mu araamal xaru wala nangam est-ce que te it yàlla daf ñu fi indi pour ñu dundal kaw suuf moo tax mu araamal xaroog luy rey nit ak lépp luy éliminer bakkan rek yàlla daf koy araamal maanaam dafa fonk nit te nit ki bu njaaloo ñu dagg awra ba mooy mënatul am doom dëgg la de te doom mënoon na see judd moo tax imaam Nawawi bi ñu ko laajee loolu la wax ne bu ñu daggee awra bi doom mën na see judd ëllëg te bakkan yàlla daf ko protéger mais bu dee loxo nag bu ñu ko dagg tëre wala am doom dëgg la moo tax attewu njaalo am borom kër ñi rey la loolu am na borom xam-xam yi wax yuñ si wax yu bëree bëri mais xam naa temps bi dañ si dul may waaw parce que bakkan moo toll foo xamante ni luy tax ñu jël ko rek lu ko jar lay doon macha allah léegi junj ko léegi mooy zina muy njaalo ban lor wala boog ban danger la am ci société bi d'accord ba tax yàlla araamal ko teg ci xadd yi mu ci teg d'accord at yi mu ci teg d'accord xam nga nee naa la saar bi projet de société la dafay protéger famille léegi nag liy yàq société di yàq famille mooy njaalo adraar yi lor yi waaw jàppal première bi mooy dafay favoriser célibataire maanaam day favoriser ñàkk takk soxna dëgg la waaw Maxtaar nee na waaw day maanaam day tax ñàkk sëy ñàkk takk soxna day daal di bëri dëgg la parce que tey am na koo xamante ni bu ko jigéen jafe woon mu takki jabar dëgg la bu ko jigéen jafe woon mu takki jabar dëgg la wér na waaw am na koo xamante ni li ko teree takk jabar mooy parce que góor ci ni ko yàlla binde mu yor di lekk gariser jinsiam bu xasee jóg pour mu contrôler ko dafay kii léegi nag bu dee yomb na mu koy amee foo xamante ni du si dépenser du yor responsable fay courant du fay ndox du dara mën na continuer noonu di def te digguñ ko ci ay duma te digguñ ko si ay duma waaw mooy benn bi dëgg la ñaareel bi tamit dafay favoriser li ñuy wax kasratu talaax taux divorce bi tas bu bari day bari waaw tas bu bari bi léegi da koy favoriser te xam nga est-ce que xam nga ne ma wax la dara tey société fi ngay xamee ni am na crise de valeur maanaam yàqu na fi nga koy natte mooy taux divorce bi waaw taux divorce lu mu gën a bëri ngay xam ne société bi benn ñàkk jom bari na fi dëgg la tappale bari na fi wax lu dul bëgg dëgg bari na fi ñàkk liggéey bari na fi
yaa ngi dégg naxante bari na fi ñàkk gëm yàlla bari na fi dëgg la wallaahi parce que yii yëpp tey bu dajee ci nit pour mu yor jabar day daal di jafe dëgg la bi si desit mooy day yàq économie waaw moom jaal waaw ci naka parce que boroom xam-xam yi nee nañu lépp luy favoriser feebar jàngoro day yàq économie dëkk tey boo xoolee Afrique bëri na lu tardel seen économie mooy yenn virus ak yenn feebar yi nga xamante ni kéryeel nañ leen ko ba seen budget yëpp ñi war a développer tabax kër ak nàngam ci ay hôpitaux ak i médecins ak i faj lañ koy def est-ce que dëgg la wallaahi wallaahi waaw tey xoolal dëkk yi nga xamante ni ci Afrique am nañ pétrole am nañ gaz war nañoo mën a développer dañuy fexe ba jël sida bi def ko fa maanaam favoriser njaalo favoriser virus sida mu gën faa bari nga xam la ñu waroon développer ba raw européens yi lépp ci ñaar lañ koy dépenser faju ak gaaw a dee waaye dégg léegi société boo xam te ne moo la ëpp lu muy faju ëpp lu lay gaaw a dee du mas a développé ji du mas a développé waaw kon danger la ci société waaw dernier bi mooy li ñuy wax kersa kersa waaw da koy jëlee ci ab société subhanallah te société bu fa kersa jugee musiba naa maanaam yàlla da leen di sanctionné bu leen waroon tawal 100 pour ñu tedd si 50 leen tawal bi si des da koy jox géej gi waaw loolu mooy rôle yi nga xam te ne dina ko def ci société ba doy na waar nañu xoolaat suñu société ba xam yooyu yan danger lañ ci am léegi fii lan moo tax aussi mu jiital jigéen xam nga fële ci sàcc daf ne as-saariqu dafa jiital góor wa saarixatu fii nag bi mu wax ci wàllu njaalo daf ne az-zaaniyatu wa zaani jiital jigéen lan moo tax loolu waaw d'accord xam nga toujours alquran dafa am lu ñuy wax al uslub al mantiqi maanaam logique maanaam ordre logique bi ni muy doxee mu logique ma misaal la ko sax si benn aaya xam nga benn am na fa yàlla di wax naan alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim am beneen aaya wa ida masal insanu durun daana li janbihi aw qaa'ida aw qaa'iman ñii jaamu yàlla taxaw ba yàgg ñi toog ba yàgg ñi tëdd fële mu ne ñii tëdd ba yàgg ñi toog ba yàgg ñi taxaw lu war a lool mooy fa mu waxee ne booy jaamu yàlla taxaw toog tëdd mooy ku wér xam nga ku wér booy julli da ngay taxaw boo mënut taxaw nga toog boo mënut nga tëdd mais wi daa masa insaan ab durru ki feebar nag moom li jan bi bu demee ba wër xaayidan bu demee wër doo ko taxaw xam nga waaw léegi nag ci sàcc mu jiital góor ci njaalo mu jiital jigéen waaw d'accord tey boo doon xool boo demoon gendarmerie wala police ñu wax la année bi temps de sàcc yi ñu jàpp ne 90% ay góor lañ sàcc yi wax nga waaw 90% li ñu jàpp ci ay sàcc ay góor la ñuy doon ba noppi si biir 90% yooyu ñu jàpp ci ay sàcc sàcc yi nga xamante ni lu diis la maanaam lu dëgër lu mel ni oto lu mel ni dajji kër 100% góor la dëgg la léegi boo demee ci côté sexe góor tey yow mën ngaa xëy tey suba ba ngoon di rëbb di sooy dëgg la maanaam bëgg jigéen suba ba ngoon ngay rëbb di sooy dëgg la sa soxna bi nga nekkal sax mën nga koy provoquer weer mu lànk dëgg la de takk sa biir wallaay ndeysaan waaye moom heure bu ko soxlaa du ma 2 minutes même boo meroon nga wàcc dëgg la de nga bëri doole nag waaw kay léegi nag moo tax fi mu wax affaire njaalo mu jiital fa jigéen li tax mu jiital ko fa moom mooy koo xamante ni benn moo ko gën a yomb bu bëggee day am ñaareel bi itamit mooy boo leen tegoon boo jël njaalo góor ak jigéen nga xool li fay jóge ci lor à 80% ku jigéen kii si gën a loru physiquement moo si gën a loru bu ëmb jotee bu ci amee doom moo si gën a loru ci wàllu gàcce ak wàllu penc mi moo si gën a loru parce que moo si ëpp kersa waaw moo tax nag yàlla jiital foofu jigéen tabaarakallah léegi ñu dem ci aaya bi tabaarakal bi mu ne azaniyatu wa zani wax nga li tax mu jiital jigéen mais def na fajlidu kulla waahid minhuma mi'ata jalda lan moo tax fii mu ne fajli wax tudd leen ñoom ñaar ba pare daan na nañ leen dóor waaye indi kullun waahid minhuma lan moo tax loolu ndax bu fekk tudd na njaalookat bu góor ak njaalookat bu jigéen mën naa waxoon na fajliduhuma rek waaye mu indi kullun waahid minhuma lan moo tax loolu d'accord xam nga Babacar ñaar yi ñaar yi nii loi criminelle ak loi finance dafa nga ko war a préciser mu leer amul luñ ciy war a déng déedéet maanaam loi finance lu jëm si wàllu finance alal parce que mën naa tas am penc mën nañoo rayante léegi ci alal dëgg la kon loi bi tënk wàllu finance dañ ko war a leeral du amul nii lañ ko dégg xaraf bii lii déedéet amul luñ ciy seet ak déedéet wàllu criminel tamit lu mel ne ay ray nit ay dagg lox wala nangam dañ ko war a def mu leer naññi
moo tax boo xoolee ñaari atte yi lu jëm ci wàllu criminaire ak lu jëm ci wàllu loi finance yàlla daf koy jël préciser ko benn par benn moo tax aayatu miraas xoolal sumun lay wax rubu góor jigéen mag ndaw maanaam da koy préciser loi yooyu mu leer tey fii bi mu ne azzaaniyatu wa zaani mënoon nañu azzunaat wayu njaale ñi fajliduuhum wayu njaale ñu dóor leen xam nga mënoon na wax loolu mënoon nañu sax azzaani njaalekat njaal indi góor daal ni dóor leen góor yóbbaale jigéen mais su boobaa ku góor ki mën na ñëw ne comme man ku jigéen ki kan maa ko nax amul xel ba njaalo moon léegi li ngeen ko waroon dóor ma ko mën na koo yóbbaale parce que dañuy bañ li dal ci yeneen mazhab yi ci wàllu kafaara koor xam nga am na mazhab yoo xam te ni tey nit ki bu séqee ak soxnaam bëccëgu weeru koor xam nga moom day kafaara mais jabar ji dara waru ko du kafaara dara waru ko moom day continuer kooram moom xam nga lu waral loolu mooy xaddis bi saxaabi ñëw si yonent saa sallam ne jaamaatu ahli sëy naag sama soxna ci weeru koor yonent bi digal ma pour ma kafaar mais waxul dara sama soxna da see noppi te xam ne sama soxna laa ko defal. parce que yonent bi waxul ko ne ko demal yow ak sa soxna ngeen kafaar ngeen kii mais yow la ko ne wax ne ko demal nga kafaar. moo tax al imaamu Shaafi'i ne moom soxna si rek ak Abu Hanifa ak li ëpp si borom xam ne moom soxna si moom dara waru ko. léegi nag fii nag moom yàlla dafa bëgg a indi comme loi criminelle lu jëm ci wàllu dóor la moo tax bi mu ne azaniyatu dafa cité góor cité jigéen ba noppi daal ni fajlidu huma dóor leen ñoom ñaar fajlidu kulla waahidin képp kenn min huma xam nga bu ñu woon fajlidu huma dóor leen ñoom ñaar mën na nekk sa baabu taxlib kenn ki mën nañ koo dóor téeméer yar mu ni comme man góor laa mën naa tali dóoraleen ma yeneen téeméere mais mu ni kulla waahidin min huma waa kay mu préciser ko moo tax boo xoolee am na alquran benn langue attanu ko bu dul arab dëgg la parce que xamul tax parce que am na yenn atte yoo xamante ni xam nga tey boo demee ci français amul duel amul pronom duel amul pronom duel huma ci français amul anglais boo fa demee vous boo jàkkaaru nit ki vous you kenn ku góor yu kenn ku jigéen yu yéen mbooloo yu mais bu nee si arab nag anta anti antuma antunna antum dégg léegi nag tey am na si yenn atte ci l'islam yoo xamante ni beneen langue bu amul yenn pronom yi mënu koo tenir parce que mën na yàq luwaa ba moo tax yàlla ne wàcce naa alxuraan bi lisaanin arabiyin waaw maanaam lisaanu arabiyin baatu arabiyin boobu xam nga ñu ma dëgg firi baatu arab déedéet xam nga baatu arabiyin al araba mooy lu àgg fa nga bëgg moo tax al arab yi mën na oto lu jot très bien waa kay lu jot sëkk bi lisaani arabiyin maanaam langue boo xam te lu ma bëgg a véhiculer ci wàllu message bi day àgg ba jot sëkk kenn du ko laam-laame macha allah tabaar léegi mu teg ca wala taaxuzkum bihima rafatun fi diinillaahi maanaam yàlla buy wax ak nit ñi ne bu leen ci xool yërmande te yërmande yenn saa yi day jékki-jékki rek tàbb ci xolu doomu aadama maanaam da nga gis nit ñu am luñ ko war a teg rek nga yërëm ko ca saasa moo daa mbiru xol la mooy bëgg-bëgg nit dana gis nit rek bëgg ko te xamul sax lan moo tax mu bëgg ko léegi nag yàlla tere fii yërmande ne fii bu soxlawuma fi sax yërmande dëgg la waaw sew bu am solo nga laaj waaw parce que dafa am lu ñuy wax afaal nuzu'i ak afaal ghayru nuzu'i maanaam dafa am jëf yoo xam ne yàlla du ci sanctionné kenn lu mel ni bëgg namm tey ab oto romb rek mu bëgg oto bi ba yëg ko sama xol dañ ma siy dóor wala dañ ma siy yóbbu police dañ ma siy yóbbu police dégg nga rosé rek mu xeeñ la ma am envie añee li nga rosé tey xam kenn du ma si jàpp kon affaire mbëggeel ak yërmande affaire xol la mënoo ko contrôler sa bopp léegi yàlla nag lu ñu mënta contrôler boppam mun nag bu leen ko def d'accord xam nga lu waral lool mooy mbëggeel gi ak yërmande gi na nekk ci yow mais bu mu la empêcher def li jaadu allahu akbar par exemple sama doom daa feebar xale bu ndaw léegi am naa ci moom yërmande ma war koo pikiir te pikiir bi boo ko jamee day metti mu yuuxu wala ma war ko jox Nivaquine ma koy xoj di ko def nii di ko sol affaire bi muy yuuxu di jooy xam nga yërëm naa ko mais nee na yërmande gi ma yërëm noonu nag bu mu dox sama digganteeg def li gën ci moom muy pikiir bi wala ma war koo yee fajar muy yuuxu di jooy di ko sotti ndox mu sedd pour mu war a dem jàngi yërmande jooju bu mu tax ma bàyyi ko selal muy tëdd may nelaw ma di ko upp rek pour bu ëllëgee mu échoué moo tax mu ne wala tax rëfa yërmande gi nga am ak sentiment bi nga am si moom bu nekkee si yow garaawul de mais bu la empêché ci nga taxawal xadd
maanaam dóor gi la war a dóor nga yërëm ko ba ne waa baal naa la jug leen ngeen dem yàlla nee na boo ko defee ma daan la allahu akbar waaw kon loolu ci am yërmande defal atte yàlla ci moom defal atte yàlla macha allah léegi mu teg ca in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir lan moo tax mu sàrt ci bu ngeen gëmee yàlla gëm bis penc waxul in kuntum tu'minuna billahi wa rasulihi wa kutubihi waaye daf ñaari sàrt la am dem gëm ngeen yàlla ak bis penc lan moo tax d'accord léegi nee na la bul dawal yërmande ba bañ a dóor ki nga war a dóor bu dee gëm ngeen yàlla mu indi fa baatu yàlla ak bis penc indiwul malaak indiwul leneen lu waral lool mooy lay rappeler ne la yàlla téeméeri yërmande benn rek la fi wàcce ngeen koy ayloo doom ak yaay ak yëpp juróom-ñeent yëpp mi ngi ak moom te yombal xiyaam la koy xaare kon yàlla li mu yor ci yërmande mu ëpp ci yërmande yow maanaam yërmande bi nga yor pour bañ a appliquer loi yàlla bii nii maanaam benn ci yërmande yàlla boo xam ne yow ak milliards personnes yi na ko bokk moom 99 mi ngi ko téye kon moo la ëpp yërmande ba noppi appliquer le loolu kon defar rek benn ñaareel mu indi fa yawmil aaxira li tax mu indi fa yawmil aaxira mooy bu dee yërmande moo tax doo ko appliquer yërmande pire du feeñ ci kaw suuf yombal xiyaam ngay gis yërmande maanaam yërmande yàlla bi ngay jàng dañ la koy théorie mais bu yombal xiyaam bi ngay dëgg na ngay dund vrai yërmande suñu borom macha allah tabaar léegi mu jeexale aaya ba wala yashhad azabahuma taifatun min al muminin taif foofu maanaam bu dee lim la ndax dafa am ab lim ci jullit ñi wala boog nu mu demee ak lan moo tax ñu war koo def public d'accord léegi Babacar bépp loi bu ñu woote boo xamante ni day technique daan loi bi ñaar a koy tax a jóg az-zawajir wal jawabir maanaam protéger ki ñu teg ci moom loi bi xuppaale jàjjaale ki defagul loola ci moom moo tax boo xoolee yenn audience tribunal danaan la audience bi publiquement la waaw ñëpp a ñëw seetaan wala sax mën nañ koo def en direct dëgg la léegi comme moom yàlla dafa bëgg a protéger société bi bëgg a protéger famille léegi ñaar ñooñu def naka sudul noonu yàlla nee na bu ñu leen dee dóor nañ ko def publiquement wal yashhad waaw wal yashhad mooy na ñëw teewe xool publiquement taifa boo ñëwee si borom xam-xam yi ñii ne mooy ñaar ba ñett jëm 10 mais bi gën a wér te Ibnu Abbas wax ko mooy nee na moom le minimum 40 personnes maanaam bu mu manqué 40 personnes waaw le minimum na mat 40 personnes li tax mu wax ko mooy nu mbooloo mi gën a bëree ñaar lay doon xam nga tey mbooloo dana la encourager dana la décourager loo dëgg la tey match équipe dina gagné match fekk supporters yi tax mu gagné ko dëgg la effectivement moo tax booy joué ak nit dëkkam pour nga gagné ko day jafe parce que moo lay ëpp supporter léegi supporters yooyu day tax mu gën a am courage dëgg la da koy yokk doole da koy yokk doole yenn saa yi mbooloo tamit dina la décourager loo ba waaye di loola dëgg la léegi yow ki njaalaw ñu war koo teg pen publiquement mbooloo ma ñëw li tax yàlla ne mbooloo ma ñëw pour ñaar la mbooloo ma da nga fa gis ku baax da nga fa gis ku bon da nga fa gis sa soppe da nga fa gis sa noonu ñoom ñeenti ñi ñëpp kenn arrangé wul pour ñu xamal la lu bon sa soppe boo sañoon du la xamal lu bon sam noonu rawati wallaahi ki bon boo sañoon du la xamal lu bon loolu ko mën a xeebati ki baax nag rawati moo tax bu ne mbooloo moomu di toog rek déjà maanaam pen bi ñu koy dóor xam nga bu ñu lay dóor téeméer yar loolu physiquement dina metti ci yow mais ñi ngi leen bugg a laale logique maanaam sa conscience psychologiquement ba pare aussi ñi nga xam ne ñoo ko fekk aussi loolu xupp lay doon ci ñoom ba li dal kii dina fexe ba du leen dal jeex na kon nga xam ne lis waaw ñëpp rek ñi ko fekk ñëpp rek dégg waaye psychologiquement kon nga gis ni luwaay yàlla atte luwaay yàlla teg boo ko dee appliqué moom du pour moom de mais pour defar seen société la ndax crime bi nga def sa diggante sa borom kes dérangé wul kenn yàlla tegu si benn xadd dala ko bàyyee noonu bi nga xamante ni pour société bi la nag mu teg ci ay daan ne ko société bi fekke kon dafa bëgg a protéger société bi waaw macha allah jërëjëf professeur